الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة رسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين وعجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقية الدنيا وبيمنه رزق الورى مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة والأخوات بأمر من مولانا سيد شريف محمد علي حيدر حفظه الله ورعاه وأيده وسدد خطاه وبرعاية وتحت رعايته أحاول أن أقوم بهذه المهمة الثقيلة لأنها تعني الحديث عن الحسين عليه السلام. الحديث عن الحسين عليه السلام محاولة جادة شاقة لتفسير مسيرته ونهضته التاريخية القيمة، وهذه المحاولة لا يقوم عليها بجد ونجاح إلا من أراد الله أن يسدد خطاه ويعطيه من فضله، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وفي هذه المناسبة وبهذه الفرصة نقدم مجددا تعازينا للحسين إلى حفيده مولانا سيد شريف محمد علي حيدر، وبجوده يتكفل تقديم تعازينا إلى جده رسول رب العالمين وإلى الأئمة المعصومين أجداده البررة. bokk yu baax yi ñuy déglu ñoo ngi sant yàlla di ko gërëm bu baax a baax ci jàppandal gi mu ñu jàppandalal ñu toog fii bëgg a waxtaan ci ndigal nag suñu sang suñu wasila Mawlana Sayyid Sharif Muhammad Ali Haydar ñu koy ñaanal yàlla wattu ko te mu wér, yàlla yokk ko ci yépp bàyyil ñu ko fi nag sàmmal ñu ko ci ndigalam ci kilifteefam mu toog di sàmm kàddu yi lañuy jéem a waxtaan ci imam Xuseyn alayhi salaam mu doon waxtaan wu jafe lu jafe yombul ndax waxtaanee imam Xuseyn dafay tekki jéem a traduire expliquer le contenu de son mouvement, dafay tekki jéem a wax jógam boobu mu jógoon jëfam jooju mu jëfoon. loolu nag kenn mënu ko kudul ku yàlla baaxe ki yàlla baaxe nag ndax liggéey bu metti la, c'est un essai, une entreprise extrêmement difficile, pénible. ku yàlla baaxe moo koy man, yàlla nag mooy jël mbaaxam jox ko ku ko neex, yàlla ñu ci yàlla baaxe kon ñu man ko. al-laylatul ula min layaali shahri muharramil haram wal yawmul awwal minhu hiya ula laylatin wa awwalul yawmin min ayaam wa layaali shahril huzni
li ali muhammad alayhimu salaam. bu ñu waxee guddi gu jëkk ci guddi weeru muharram, guddi gu jëkk ci weeru muharram di ñu yóbbu ci bis bu jëkk, c'est-à-dire la première nuit qui nous conduit vers le premier jour du mois de muharram, nga xam ni mooy shahru tadhiya wal ithar li ali bayti alayhimu salaam, nga xam ni mooy weeru sacrifice, jël sa bopp yépp joxe ngir yàlla, ngir programme yàlla sax ci kaw suuf dëgër dox. nee na weeru njàqare la, c'est un mois de tristesse, de huzn, c'est un mois de douleur, c'est des moments de douleur, de tristesse. metti lool di weesal njàqare ci ñan, ci alu muhammad, ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mais yamul foofu ñun la huwa yawm wa shahrul huzn lil awalim, c'est un mois qui représente des moments de tristesse, de douleur pour tous les mondains, li jamii al awalim, pour lépp lu yàlla sàkk. nga conscient, am conscience humaine, c'est-à-dire nga nekk doomu aadama di yëg li doomu aadama yëg, wala nga ñàkk cette conscience humaine mais nga am conscience boobu ñu tuddee al conscience fitra, conscience bi nga xam lépp lu yàlla bind am nga ko, ba ci les montagnes am nañ conscience boobu parce que dañuy yëg, ndax li ñuy lépp lu naqari yàlla ñoom dañ koy yëg, lépp lu naqari waa kër yàlla ñi ñu tuddee alullaahi ñoom dañ koy yëg, montagne yi dañ koy yëg, garab yi dañ koy yëg, njanaaw yi nekk ci géej gi dañ koy yëg, lépp lu nekk ci àddina lu nekk, lépp loo xam ne yàlla moo ko bind dafay yëg lool, dafay metti lool. lu metti yàlla metti yonent bi ñooñ dañ koy yëg. moo tax boo ko gëstoo xool boo demee ci al amali bu cheikh Saduq radiallahu taala anhu wa qaddasa lahu sirrahu sharif, am na fay hadis yu rot di la expliquer comment les autres créatures, outre les êtres humains, boo génnee doomu aadama yi, yeneen mbindeef yi, les autres créatures, yeneen mbindeef yi naka la ñuy yëgee métit bi nga xam ni yonent bi daf koy yëg, métit bi nga xam ni imaamu Ali daf koy yëg alayhi salaam, métit bi nga xam ni Fatima daf koy yëg, alxasan daf koy yëg, te mu dal Xuseyn nga xam ne moom moo ko subir, lépp danay expliquer ñépp a koy yëg. kenn rek wala ñaari mbindeef rek ñoom ñoo ci am ñoo xam ni mën nañu ci nekk ñu indifférent, mën nañu nekk min bayni haulaai alladina la yash'uruna bima yash'uru bihi Allah wa yash'uru bihi alullah. Seuls les êtres humains peuvent être indifférents ci tristesse boobu ak douleur yooyu nga xam ni day metti ci yàlla, yàlla daf koy mettitlu, waa kër yonent bi di ko mettitlu, yeneen mbindeef yàlla yi di ko mettitlu. mais alu muhammad li leen metti ñoom ak seeni partisans ñi ànd ak ñoom dañuy bokk ak ñoom mettit woowee. mu ni moment bii di weer wii, bis bu jëkk bi ba ca bis bu mujj ba mbaa ba ca fukkeelu fan bi bokk, yawmun kaibun inda jamii al anbiya, c'est un jour de tristesse et d'expression de douleur, di ci wane seen njàqare ak seen mettit, ñépp wane nañ ko ci. ñan? yonent yàlla yépp wane nañ ci seen douleur ak seen tristesse. boo demee nga gëstu ji bu baax a baax njàngale ay imay salaamullahi alayhim ak seen histoire yu yonent yi ak seeni njàngale, da nga gis ni depuis aadama ba ci yonent yàlla Isa kenn ku nekk ci ñoom mettit lu nga bis boobu. ñépp dund nañu mettit woowu, moo tax mun la yawmun kaib, c'est un jour sombre de tristesse, noir de tristesse, pendant lesquels
tous les prophètes de Dieu, tous les envoyés, tous les awsiya ont eu à exprimer leur douleur et manifester leur tristesse pendant ces moments-là. Wal awliya wal malaïka. Et tous ceux qui ont eu à accepter de signer ce pacte d'allégeance avec Allah et les prophètes, yëg nañ ci loolu ñoo ñu tuddee awliya, les gens de Allah subhanahu wa ta'ala, les partisans de Allah. ñi ànd ak yàlla bokk ak moom mooy ñi ko nangul wuyul ko ci lépp nag nga xam ne duñ ca xaaj dara, du am exception. mais yamul ci ñooñu wa jamii muhibbi ahlil bayti alayhim salaam, et tous ceux qui aiment les gens de la maison du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñëpp ñi bëgg waa kër yonent bi ñëpp bis yi ay bis la yoo xam ni dañ ci yëg naqar duñ ci yëg mbégte. lu mbégte bari ci ñoom c'est vrai dinañ ko nangu ndax ay nit dong lañu, mais seen xol toujours day def nii di dem ak ñëw. d'un moment à l'autre chaque instant ñu fàttaliku Xuseyn, fàttaliku li ko ci dal, fàttali liñ ci tooñ yàlla, fàttaliku ni ci yàlla amee naqar. yàlla moo bind ñëpp yorul xol, waaye dafa am naqar ci bis bi, bisu tamxarit. bu weer yi ñëwee nga xam dugg nañ ci moment bi dafa mel ni shahru muharram ak tamxarit, c'est-à-dire ak ce qui s'est passé le jour de Ashura, c'est comme dans un salon. Dès que tu entres dans le salon, tu commences à te rappeler tout ce que tu as un jour trouvé dans ce salon. Le salon, ici en image, représente le mois. Ce qui était dans le salon et qui te rappelle bien des souvenirs, qui entraînent tes chagrins ou ta joie, si c'est un bon souvenir, moi, ce qui était là dans le salon. Le mois de Ramadan constitue la chambre, le salon dont il s'agit. Ce qui était dans ce mois-là, c'est ce qui s'est passé, moi, le jour de Ashura, le massacre de Ashura, le sacrifice de Imam Hussein alayhi salam. Li nekkoon ci weer wi mooy li nga xam ni moo am ci jouru Ashura ci bisu tamxarit bi, nga xam ni loolee mooy li naqadi yàlla, yonent yépp li leen yàlla xamal ñu xam ni lii dina am. ndax ci yàlla, ci xam-xamu yàlla ak ku yàlla xamal, démb tey suba amul. Hier, aujourd'hui, demain, le passé, le présent et le futur n'existent pas. ci yàlla ak yàlla xamal moo tax Adama jooy ko mettit la ko comme si il était témoin oculaire de ce qui s'est passé le jour de Ashura. mu mel ni dafa fekke woon li xew ci bésu tamxarit. yonent yépp noonu lañ ko dundee, malaaka yépp noonu lañ ko dundee, jullit yu baax yépp itam bi ñu ko jotee ci njàngale yonent yi noonu lañ ko dundee, mu metti lool ci ñoom. lu tax ñi bëgg waa kër yonent bi yépp dañuy ànd ak yonent bi ak waa kër yonent bi ba ci imaamul mahdi ajalallahu taala farajahu sharif mu nekk yawmu xuzn, bal huwa yawmu xuzn li jamii al awalim, comme ni ñu ko waxee sànq. bisu njàqare la, bisu tristesse la pour waa kër, pour ñi yàlla bind ñépp, képp ku yàlla mos a bind. lu tax dafa am ku mos a ñëw ci imam Jaafar Sadiq. li may wax ni boo demee ci téere bu ñu tuddee Samaratul Awaad li Sayyid Ali ibn Hussein al-Hashimi ci page 37 ba da nga ci gis xabar bii. dafa ñëw benn waaye dafa ñëw ci imam Jaafar Sadiq salaamullahi alayhi ni ko sayyidi, yow sang bi, ju'iltu fidaaka. ñoom dafa am ñun daan waxee ñi gëm yonent bi dëgg gëm waa kër yonent bi ànd ak ñoom ci li yàlla wax ak ñoom, bu ñuy wax ak ñoom dañ koy jox dara, bu ñu amul luñ ko jox ñu jox ko seen bopp. yee salaat ni ko ñun say jaam lañ, loo neex ñun defal, loo def ci ñun yaa ñu moom. wa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa jooju yàllay wax moo indi ñoom bu ñuy wax ak ñoom naan leen ju'iltu fidaaka, ju'iltu fidaaka. yow sang bi, bala may wax yow maa ngi lay wax ni maa ngi ñaan yàlla
lu bu fekkee dara daf laa nar a jot te loolee su yàlla jëlee sama bakkan loola du la dal bu loola naree ñëwee lañ yàlla jël sama bakkan mu jote la ko yàlla na yàlla jël ma nekk sa njot fa qaddimoo bayna yaday sadaqa najwaakum sadaqa jooju ñu da wax loolu la ñuy def daan def ginnaaw amoo loo joxe nga joxe sa bopp dara nekkul sa poche joxe sa bopp nag mooy joxe bi gën a mag sang bi maa ngi ñaan yàlla jote ma la ma nekk sa njot c'est-à-dire que ma nekk rançon pour yow pour loolu nar dal na ñëw ci man bul dara lu bon dal dama gis ni ku faatu nit bu deewee wala ñu rey ko danañ ko jooy ci bis bi ñaari fan ñetti fan fàttaliku ko mu jeex mais wa araakum tajlisuuna antum wa shiyaatukum min awali shahri bil matami wal aza ala al Xuseyn alayhi salaam tout le temps bu weeru muharram taxawee bu duggee rek ma gis ni yéen a ngi tegaat toogaayu njaal ngeen nekkaat ci dëj nekk ci njaal te man loolu xawma lu tax xawma lan mooy beesalaat mettit bi ci yéen imaam Jaafar ni ko salawaatullaahi wa salaamu alayhi ida halla hilaalul muharram nasharatil malaaikatu thawbal Xuseyn alayhi salaam wa huwa muxarraqun min darbi suyuufi wa mulattaqun biddimaa'i fa naraahu naxnu wa shii'atunaa bil basiirati laa bil basar fa tanfajiru dumuu'unaa mun nga xanaa xamoo ni bu weeru muharram ñëwee lorsque le premier jour de muharram arrive lorsque le mois de muharram arrive malaayika yi dañuy yëkkatiwaat mbubbu imam Xuseyn daat koy étaler daat koy tàllal ñun ñu koy gisaat di gis ni ko jaas yi xottee woon ñu gis ni mbub mi taqe woon rëpp deret ñun dañuy gis loolu ñun ak suñuy chia yi nga xam ni ñoom ñooy partisan wu imam Xuseyn dañuy gis loolu dañ koy gis imaam yi bu ñuy wax ak ñun dañuy wax ak ñun ci langage boo xam ni langage bu dëgg la buñ ko waxee loolu tout de suite ci jataay bi benn chia mën na toog wax ni man mësuma koo gis mun leen déedéet kenn du ko gis par l'œil nu la bil basar pas par l'œil nu mais bil basira par leur cœur ça rappelle de ça et ils se mettent dans l'imagination daal koy gis dañ koy daal di gis ak seeni xol mais ñoom imaam yi dañ koy gis ak seen bët moo tax ñoom ñu jëkk dugg ci biir loo bi comme ay nit lañ leen jàppe parce que ay nit lañu ci ñun mu ni ñoom dañ koy gis ak seen xol mais ñoom dañ koy gis ak seen bët dañuy gisaat li malaaka yi tàllalewaat mbubbum Xuseyn ma mu bees sa taq ci ñoom yow chia bi nga xam dëgg leen bëgg lool mbëggeel gi ci sa xol moom mooy transformé wu traduire tout de suite en chagrin et en tristesse daal di nekk ay métit nekk ay njàqare ci yow nga dellu si waat di ko jooy loolu imaam Xuseyn wax ko defee nee na loolu bu amee wala ñu waxtaanee waatal ñu imaam Xuseyn fàttaliwaat ñu événement bi ak xew-xew ba la ca xew suñu xol daal koy taataan jël ko fatan fajiru dumuuna suñuy rangoñ sotteeku looloo ko waral imaam Rida alayhi salaam jële nañ ci moom mu ni ñu kaana abi sama papa de c'est-à-dire imam Moussa al Kazim mooy bàyyi imam Rida bu la imam Ali Rida ne sama papa def ni woon boo delloo da ngay xam ni imam Moussa al Kazim moo wax imam Rida imam Rida nekkoon na koo xam ni su weeru muharram teroo nee na laa yura daaxikan kenn dootu ko gis mu ree du mer du dafa mer mais dafa triste xam nga ku nekk ci dëj ku am njàqare doo reetaan ak ki la gën a mën a reetaan loo boo ko gisee itam doo reetaan parce que sa xol neexul reetaan bu amee rek mooy xol moo neex xol la njàqare génn xol la tristesse génn xol la mettit génn boroom reetaan
mais bu fekkee njàqare tristesse métit mi ngi ci biir xol borom du reetaan loolu moo tax mu ni sama baay Moussa imam Moussa al Kazim bu weeru tamxarit wii di weeru muharram Moussa na teru laa yura daaxikan kenn dootu ko gis mu ree wa kaanat kaabatuhu taglibu alayhi la tristesse moo ko daan dominer njàqare ci boppam moo daan dominer tout son comportement tout son visage njàqare ak métit moo ko doon ëpp doole ci moom moo koy dominer xataa yamdi minhu ashratu ayaamin ba keroog fukki fan yi di passé kenn du gis imam Moussa al Kazim mu reetaan du tee muy def liggéeyam yépp du tee muy recevoir taalibe di leen jàng di wax ak ñoom mais kenn du ko gis mu reetaan nee na imam Rouda nee na boo ko musaan a xool da ngay xam ni kii même boo xamul Ashura xamoo li am da nga xam ni imam mii mi ngi njàqare am na lu ko mettit lool lu nekk ci xol bi boo ko laajee lan la dana la ko wax fa ida kaana al yawmu al ashir kaana dalika alayhi kaana dalika yawma musibatin wa xusnin wa bukaa'in nee na boo ko toppee na nga xool sama baay di imam Moussa al Kazim nga topp ko di ko xool ba ci bisu fukkeel ci 10e jour du mois de Muharram ci bisu fukkeel bi da nga gis nag bis boobu nekkatul rek bisub tristesse day nekk bisub musiba bu mag bu nekk ci moom boo ko xoolee rek da nga xam ne musiba mu mag am na moom lay yëg bisub jooy la daan doon ci moom bisu njàqare bu mag la daan jooy ci moom bu ko defee muy wër di wax du xaar sax kenn laaj ko day jooy rek buy jooy nag li muy wax rek benn baat rek lay wax hada al yawm alladi qutila fihi al Husayn alayhi salaam hada al yawm alladi qutila fihi al Husayn alayhi salaam bis bii ci bis bii la ñu rayoon sama maam Husayn alayhi salaam ci bis bii la ñu rayoon sama maam Husayn alayhi salaam ci bis bii la ñu rayoon sama maam Husayn alayhi salaam lii may wax boo demee ci al amali bu Cheikh Saduq radiallahu taala anhu page 111 da nga ko ci gis ci 2e tome bi 27e majlis parce que téere boobu ay majlis la ko tudde ay majlis comme jataay yi ñuy toog jataay sàngam 27e majlis la ko jote loolu moo tax ñu ni ñu wa min laylati hada al yawm ci guddik bis bu njëkk bii ñu jëm di suba donc guddik tey gi comme tey jii fi ñu nekk nii tabda'ul majalisul xusayniyatu ci la jataay yi ñuy defal imam Xusayn jataay yu dëj yi di tàmbaliwaat moo tax ñun tey ji ñun tam ci ndigalal Mawlana Chérif Mouhamad alayhi Haydar wa taxta riayati et sous son contrôle sous sa direction ci ndigalam ñuy def majalis yi boobaak léegi ay at la alhamdulilahi rabbil alamin dégg ngeen ko ci kàddu yi mu ko ubbee sànq muy sant yàlla ci loolu di wax ni nañu comprendre ni ñun ñépp am na ay xew-xew yu xew ci àddina bi yàlla bindee aadama ak léegi am na xew-xew yu ci xew yoo xam ni dootul am passé du am présent du amati futur dafay continuer xew-xew bii nga xam ni moo xewoon ci bisu Ashura bisu Tamxarit moo ci gën a mag ci xew-xew yooyu yépp parce que moom rek mooy xew-xew bi nga xam ni dafa am unanimité absolue ci mbindeef yàlla yépp unanimité absolue mooy lépp lu yàlla bind mi ngi am yëg na xew-xew bi ba pare nekkul ku indifférent ci loolu maanaam lépp lu yàlla bind yëg na ko ba pare yëg ko yëgub naqarlu na ko képp ku yàlla bind def nga loolu bu ma nee lépp lu yàlla bind mooy mbindeefu yàlla yépp ci ni ñu wóotee nit jinne malaayika xeer yi garab yi gàncax yi ndox yi jën yi melentaan yi fourmi yi ñépp ku ci nekk yëg nga ko wane nga ci sa tristesse donte ci doomu aadama yi am na ñu ko xamul mais am na doomu aadama ko donc doomu aadama est représenté dans ce groupe fi ñuy tuddee unanimisme boobu lu ñuy def bir rasa di dëj ci fii nag à partir première nuit bi ngeen di gis mu ni wa min laylati hada
hada al yawm tanfajiru mashaa'irul asa wa tafajju bu guddi gu jëkk gi yegsee nga gis kenn ku nekk sa xol commencé yëngutuwaat donte lu tuuti la sax nga yëg tuuti benn sentiment bu ndaw ci sa xol da nga ko cay yëg ñi bëgg imaam Xuseyn yépp day am lu tax bi xukmil wala li alillah wa bi xukmil wafaa lahum gis nga fii ci xadis bi alullah la leen tuddee parce que bi xukmil wafaa ndax ànd gi ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër yàlla ànd gi ñu ànd ak ñooñu nga xam ñooy waa kër yàlla mooy tax sentiment de chagrin yooyu de tristesse yooyu di habité ki nga xam ne moom mooy chiatu ahli bayt mooy muhibbi ahli bayt ki leen bëgg lool ànd ak ñoom mais surtout al wafa moom la ñu tuddee fidélité dans leur engagement bi ñu am ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ñoom ñooy aalullah ñoom la ñu tuddee waa kër yonent bi waa kër yàlla aalullaahi la ñu tuddee fii ci xadis bi wa tutarjamul mahabbatu huna ila xusnin amiqin amour boobu nga amoon moom mooy wëlbati ko transformé wu en chagrin en tristesse xam ngeen ni képp ku nekk ki nga bëgg lool buñ ko tooñee bu ko lu metti dalee mbëggeel gi nga amoon ci moom mooy soppiku ci saa si nekk ay njàqare ak ay jooy mbëggeel kiy jooy imaam Xuseyn alayhi salaam mbëggeel gu mat duma wax mbëggeel gu ëpp parce que mbëggeel gi du mat sax bay ëpp mbëggeel gu sotti mooy tax loolee mu amoon mooy soppi ko waat doon njàqare ci moom doon ay jooy moo tax nee na ci guddi yi tuqra qissatu Karbala ñu ci jàngaat nag qissa yi li amoon Karbala histoire Karbala wa tutla fusulu taf étape yi nga xam ne moom mooy étape yi imam Xuseyn jaar ba mu jógee Médina ba jëw Màkka ba egg Karbala ba ci fukkeelu fan bi ñu koy wax étape par étape fu mu fi toll ñu wax ko lan mooy xew réaction yi lan mooy indi bu loolu amee lan mooy am mu ni fa yakunu tajaawubu bi zafaraati wa dumu'i saaxina la réaction des gens ainsi sera des pleurs et de chaudes larmes de pleurs ak ay rangoñ yu tàng jër ñu ni la haadihi sunnatul aimma fa hiya sunnatu rasuli rabbil alamin fil wulaa'i wal wafa loolu nag mooy yoonu imaam yi salaamullahi alayhim mooy sunna imaam yi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoom noonu la ñuy fésale la ñuy génnee lan mooy allégeance noonu la ñuy fésale itam lan mooy wafa fidélité dans cette allégeance lan mooy amour dëgg ak lan mooy fidélité dans l'amour naka la ñuy bëggee dëgg lan mooy mbëggeel ak naka la ñuy wane mbëggeel googu sax ca ba dara du ko yàq dara du ko tirimal xam ngeen ni imaam Xuseyn alayhi salaam bi mu nee déedéet Yazid muslim laa yubaayi'u mislaka ku mel ni man du jaayante ku mel ni yow ku mel ni man du topp ku mel ni yow ku mel ni man du bàyyi ku mel ni yow di ko jiite misli laa yubaayi'u mislaka loolu la ñu tuddee siiratul imaam Xuseyn firi ko traduire ko rendre ko explicite c'est une entreprise qui n'est pas facile looy jéem la looy def la mais yombul misli laa yubaayi'u mislaka benn phrase la waaye gars yi bind na ci ay encyclopédie pour traduire wax ci lu tax imaam Xuseyn wax loolu jamono yàqu rek xam nga léeg-léeg doomi buur doomi kilifa toog ak kenn xool ko ne ko jamono yàqu rek moo tax ñu bokk jataay ma ak yow jamono yàqu moo tax ñu bokk jataay mooy li fi nekkoon règle yi nga xam ne moom la suuf daan doxee moom la société bi daan doxee dañ koo bafoué dañ koo transgressé dañ koo détruire
ba ñépp fàtte ko moo tax yow nga am waxuma la sañ-sañ mais nga am possibilité sax dikk naa jaayanteeg yow parce que les règles ont été bafouées xam ngeen ñi ko yàq la fi nekkoon moo yàqu moo tax nga naan man naa ñëw jaayanteeg yow waaye loolu du am fa rafada bay'ata Yazid al-la'in rafdan qati'an un refus mu lànk ko lànk goo xam ne kenn mënu koo négocier kenn du ko négocier itam loolu imaam Xuseyn def fa la génn nag génne Medina nee nañ mu ngi fa génn bi weeru Rajab bi amee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar des ñaari fan ba ñaar fukki fan ak juróom-ñett en tout cas bi mu desee ñaari fan dem Makka ba mu demee Makka itam nee nañ ci bisu tarwiya la génn wala ci bisu xaj bi la génn ci nee nañu ci bisu deuxième jour ci weeru tamxarit la dugg nag dans la zone de Karbala di dem war a jëm foofee nga xam ne foofu moom lañu xamante tey Karbala wante imaam Xuseyn alayhi salaam dafa am benn xabar bu imaam yi indi alayhimu salaam wax ni bi mu nekkee Makka def discours am bi Arafa ba noppi ñëw Makka fanaan fi bët set muy def tawaaf war a def sa'i nee na mu ni baynama huwa yatuufu bil bayti wa ida bil haatifi yunaadihi Xuseyn yaa Xuseyn Xuseyn yaa Xuseyn Xuseyn yaa Xuseyn imaam Xuseyn nekk ci kaaba gi di def tawaaf dégg haatif dégg ku koy woo ca kaw naan ko yow Xuseyn yow Xuseyn wax ko ñetti yoon nee na fa rafa al Xuseyn ra'sahu imaam Xuseyn yëkkati boppam teen xanaa kon teen ce qui signifie que kon kàddu gi xañ na dafa voix bi dafa ci kaw la jóge daa mel ni qaa'ilan manil haatif daal ni ana kan moo may woo noonu qaala saadisukum fil kisaa'i Jabraa'il yunaadiika yaa Xuseyn ya ibna rasulillah mu ni ko ki nga xam ni moo leen juróom-benneeloon keroog ca xew-xew boobee xewoon te ngeen daje woon ci suufu mantop sa maam rasulillah ki leen juróom-benneeloon xam nga ma man la Jibril maa lay woo am na ñu wax ni kàddu googu foofu la jibe Xuseyn yaa Xuseyn ba muy woote képp ku fa nekkoon foofu ànd ak Xuseyn yaa ngi dégg woote Jibril boobu bi yenn mat génnee àddina ak loolu keroog lañ dee musa déggaat kàddu Jibril nee na beneen yoon dañ koy déggaat une deuxième fois lay doon mooy bu doomu Xuseyn ji jotee ndigalul yàlla ba war a génn incha allah la ñuy déggaat kàddu googu la ko Jibril di wax ni ko yaa Xuseyn xulla min ihraamika qabla an tustaxalla maxaarimuka yaa Xuseyn sa borom yàlla nee na sa maam rasulullahi nee na nga dindi sa armal gi xulla arrêteel sa armal gi delluwaatal nekk ordinaire na nga nekkoon xam nga ni kii aj ji armal ñii aji xam nañ loolu boo demee dindi sa armal mooy dindi nga wax teg nga tënk li la tënkoon di xarmal nga xam ne xorom ay ormal yu bari yoo xam ñépp dañ koy respecté Jibril ni ko dindi ko parce que gars yi pare nañu complot bi taxaw na fii la dañ laa bëgg a rey fii dindil sa armal bi gaaw qabla an tustaxalla maxaarimuka li aramoon ci yow ak sa njaboot balaa ñu leen di faagaagal balaa ñu leen di toroxal balaa ñuy xotti ormay yàlla fii yéen voilà loolu laa soxla woon trans boobu balaa ñuy xotti ormay yàlla fii yéen dindi sa armal bi fa inna al qawma qad azamu ala qatlika walaw kunta mutaalliqan bi astaadil kaaba boo dawoon làqu ci biir kaaba gi gars yi danañ la fa fekk génne la rey la c'est fini ils ont seen jël nañu seen engagement seen décision jël nañ ko wut nañ seen pexe lal nañ ko ñu ngi ñëw ñu ngi def complot bi fekk complot baa ngi woon ci biir Màkka foofu lañ ko bëggoon a reyee
nee na taafal Xuseyn bil bayt imaam Xuseyn eggale tawaaf bi wa saa daal di dox Safa ak Marwaam wa xalla min ixraamihi mu daal di dindiwaat nag ak armalam nag pare ci armal bi suma asnada zaharahu ila al kaaba daal di ñëw nag wéeru ci kaaba gi daal di ñëw wéeru ci kaaba gi ñoom ñépp seen discours ci kaaba gi lañ koy defee ibnuhu al mahdi al muntazar ajalallahu taala farajahu sharif bu dikkee itam nii maamam Xuseyn defoon lay defaat wéeru ci kaaba gi wax ak communauté bi mu sante yàlla mu ni baada an xamida allaha wa asna alayhi wa zakara nabiya fa salla alayhi mu tudd yàlla kañ ko bàkk ko tudd yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam julli ci moom ci anam yëm gën a rafete daal di wax ak nit ñi leen ayuha naas yéen bokk yi yéen nit ñi ayuha naas la waxal ayuha naas ñépp xitaabul Xuseyn xitaabun jaarin ila yawm alqiyaama jaarin fi naasi ila yawm alqiyaama wax jooju dafay continuer di dox wa yatajaawabu sadaahu di def écho yi di retentir fil aalam wa fi naasi ci nit ñépp ila qiyaami saa ba keroog waxtu wi doomam jooju di almahdi al muntazar di ñëw yéen nit ñi ayuha nnaasu xottal mawtu ala wuldi ibni aadama maxatal qalaadati ala jiidil fataat yàlla daa rëdd dee ci loosu doomu aadama dee ànd ak moom natt ko ca ni nga xam ne noonu la xale bu jigéen bi natte ab caqam ci baatam ba takk ko noonu la dee laxasoo ci doomu aadama une façon de dire que kenn du mucc ci dee wa ma awlahani ila aslaafi ishtiyaaqu yaquba ila yusuf gis ngeen maa ngi namm sama baay ak sama yaay ak sama mag ju baax ji alxasan ak sama maam ji rasulillahi namm naa leen lu ëpp ni yaquba name woon yuusufa mi ngi préparé esprit yi xam na li xew mi ngi préparé moom boppam pare na bu yàgg ñi ànd ak moom lay waajal wa xiira lii masraun ana laaqiihi yàlla daf maa tànnloo façon wu dee boo xam ni faw mu am foog ma daje ji ak moom ka annii bi awsaali tuqattiuha uslaanul falawaati mi ngi nii gis ngeen lii am yàlla wan na ma ko de gaa yi dinañ daggate sama yaram wii ca biir désert ba ca kaw désert ba fa la ko gaa yi defe ji bayna Nawaawisi wa Karbala ma ngay amee foofee ngeen xam ñu koy tuddee tey Karbala fa yamla'na minni akrasal juufati wa ajribatan soba gaa yi dinañ def ci man li leen neex de laa maxiisa an yawmin xutta bil qalam kenn ku nekk ci ñu na xam ni mënatul mucc ci bis boo xam ne yàlla da ko bind ni bis boobu dana am salawaat ala muhammad wa ali muhammad ridallahi tal muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad salawaat ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad ridallah لبيك يا حسين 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 ridallah loolu lii la yàlla bëgg foog mu am maa ngi génne tuuti ci discours yi imaam Xuseyn yi ba mu taxawee wéeru ca Kaaba di wax ak nit ñi isma'u yaa ummata muhammad déglu leen ma yéen xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam iltafitu geestu leen ma yéen ñépp regardez-moi tournez vers moi jox bàyyi leen seen xel ci man iltafitu ridallahi ridaana ahlal bayti ñun de li yàlla bëgg nga xam loolee mooy neex yàlla ñun tam loolee moo ñu neex ñun ahlul bayt man Xuseyn mi wax ak yéen doomu Ali ak Fatima ñun ak sama yaay Fatima ak sama baay Ali ñun ak sama mag imaamu Xasan ñun ak sama maam Rasulullah ñun ak sama doom yi ñëw ëllëg ridallahi ridaana li neex yàlla dong moo ñu neex
nasbiru ala balaa'ihi lépp lu ñu yàlla nattoo nga xam ne loola moo gën ci yéen ndax lépp natt bu ñu yàlla teg pour yéen la pour yéen c'est en votre faveur loolee dañ koy nangu dañ koy muñ dañ koy accepter fa yuwaffiina ujura saabiriin te yàlla nag danañu jox comme ni mu ñu ko digee la nga xam ne mooy payu ñi muñ natt yooyu mu leen teg te bu doon ay natt yoo xam buñ ko muñee te saalituñu dafay jariñ xeet wi sabatana allahu wa iyaakum ala wilayatihim ñoo ngi ñaan yàlla nañu yàlla saxal ñun ak yéen ala wilayati ahlil bayt ñun ñépp ñu sax ci nangoo nekk ànd ak ahlul bayt alayhimu salaam wa alal baraati min aadaihim bu ñu nangoo nag ni dañuy choisir ànd ak ahlul bayt loolu mooy dañuy nangu wan ginnaaw bàyyi abandonné seeni noon duñ leen soutenir duñu ànd ak ñoom duñ leen faale ci lenn nag ridallahi ridana ahlal bayt ñun nag lépp loo xam ni lii moo neex yàlla loola moo ñu neex ñun nag pare nañu nag léegi insha allah pour daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii xadiratul qudsi ci place boobee nga xam ne moo gën ci place yi ci rendez-vous boobu ñu am ak suñu maam nga xam ne moo ñu gënal ci rendez-vous yi ndaxte taqirru biha aynuhu wa yunjizu biha wa'dahu ci loolu la suñu maam rasulullahi di kontaane ci loolu itam la xolam di sedde ci la yàllay mottalee lam ko digoon wa man kaana baadilan fii naa muhjatahu léegi nag yéen képp koo xam ne kii pare nga pour sacrifier pour ñun muwattinan ala liqaa illaahi nafsahu koo képp koo xam ne kii préparé na boppam tey pour ñëw daje ji ak yàlla fal yarxal maana layla na préparé tey guddik tey gii ñu ànd nag ñu départ dem foofee la imam Xuseyn alayhi salaam waxee nit ñi ni leen ku pare képp ku bëgg pour yéen sacrifier boppam pour ñun pour man mii di Xuseyn wax ak yéen muwattina nafsahu ala liqaa illaahi préparé boppam pour dem daji ji ak yàlla fal yarxal maana layla na préparé takk fasam ñu départ àndandoo ak ñu ak man tey que sayyidi yaa Xuseyn woote Xuseyn boobu lañu wax ñu ngi ko yaa Xuseyn qulubuna maaka suñuy xol ñun mi ngi ànd ak yow kay yaa Xuseyn fal ardu wa samaau tasraxu maana suuf seeg asamaan si ñu ngi ànd ak ñun di la wuyu bi mu waxee loolu la ñu asamaan ak arash ak kursi ak malaaka yépp dañu ànd naan ko labbayka yaa Xuseyn labbayka yaa Xuseyn labbayka yaa Xuseyn wa man kaana baadilan fii naa muhajjahu képp kenn ci yéen ku pare parmi nous parmi vous celui qui est prêt celle qui est prête à se sacrifier pour nous pare pour joxe boppam joxe alalam joxe taawam pour ñun ahlul bayt muwattinan nafsahu ala liqaa illaahi muwattinan ala liqaa illaahi nafsahu préparé boppam pour daje ak yàlla fal yarxal maana na jóg tey préparé ànd ak ñun tey fal yarxal il n'a qu'à se préparer il n'a qu'à se lever aujourd'hui cette nuit pour qu'on puisse sortir de la Mecque et aller vers Karbala. Êtes-vous prêts? asamaan suuf malaaka yi daal ne ko sayyidi yaa Xuseyn pare nañu pour ànd ak yow fal ardu wa samaau tasrax maana labbayka yaa Xuseyn labbayka ya ibna rasulillah labbayka ya aba abdillah labbayka ya Xuseyn Xuseyn daal di joxe instruction fa amara bi tajhizil hawdaj kii arab la mooy espèce mbaar bu rafet bu ñuy defar ràbb ko mu normal ak der ba mu baax ci lañ daan dugal jigéen ñi xale yu jigéen ñi ak xale yu ndaw yi ci hawdaj lañ daan dugal teg leen ci kaw giléem yi mu daal di joxe ay instruction daal di leen ni acca préparé leen hawaadij yi
ngawar yépp pare na. ngawar moom mooy cavalier yi les cavaliers ñi nga xam ne dañu mën a war fas mën a war giléem mën ko dawal lool ñépp pare nañ mu leen waaw mu leen préparer le hawdaj yi fi nga xam ne fi la jigéen ñi dugg ngeen préparer ko ñoom ñépp ñu dugg ngeen teg leen ci giléem yi assurer seen sécurité ñu départ ñu génn. wa arkibna banaati rasulillah embarqué leen doomi jigéen yi yonent bi yépp ci giléem yi banaati rasulillah mooy banaatil Xuseyn mooy doomi Xuseyn yu jigéen yi ànd ak moom mooy banaati Zahra doomu Zahra yi ànd ak moom doomi Xasan yi ànd ak moom ah jigéen ñi mooy soxnaam yi ànd ak ñoom yaayi doom yi imaam Xuseyn ci guddi googu mu ni gaa yi nañ teg ñépp hawdaj yi ci biir imaam Rida alayhi salaam bi mu koy nettali ci benn xabar mu ni est-ce que xam ngeen bi Xuseyn waxee loola ba noppi ba ñu commencé embarquer jigéen ñi di leen dugal ayna Zeynab lakin man adri ayna Zeynab qui sait où est Zeynab? Où est Zeynab qui va apprendre la nouvelle, qui va être à nouveau dans un autre état de tristesse. Zeynab qui n'a vécu que des tristesses. Ma achat illa al asa wa shaja wal ahzan. Zeynab que des tristesses. Maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci kanam la génne àddina kanamam. yaayam Zahra alayha salaam ci kanamam lañ ko toroxale mettital ko mu feebar nekk ci ay mettit ba faatu Zeynab a vécu tout cela baayam Ali ibn Abi Talib ci kanamam lañ ko dóoree jaasi ci kanamam faatu rey ko Zeynab a vécu tout cela magam imaamul Hasan Mujtaba ci kanamam lañ ko possédé ci kanamam lañ ko doon robe ñu def ko lañ ko def ba mu nekkee bañ ko tegee ci jaat gi di ko robi di ko robi de kenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit kenn du ko fi def ci kenn du ko rob ci wetu maamam wut ay soldaaram ba ñu dóor ko ay fett ci kaw néew bi lu bare Zeynab a vécu tout cela mu ne xool leen ay na Zeynab ana moom jamono boobu ndax du ngeen ànd ak Zeynab ci tristesse am yooyu ak naqaram yooyu ak mettit yooyu muy jànkonteel te pourtant fokk mu dem Karbala nee na imaam Xuseyn alayhi salaam woo Abbas ni ko demal jëli sa mag demal wax ak moom ni ko na waaj ñu dem dana la nangul dana metti ci moom lool nag waaye dana la nangul defaral ko xaw dëjam yàgg Muhammad ibn Hanafiya na ngeen ko teg ci kaw dugaleen ko ci xaw dëjam jàppaleen ko gileemam nañ ànd dem nee na bi ñu demee départ nag ndeysaan ñuy dem nag Zeynab a appris Noël bi a pris l'engagement d'accompagner magam imaamul Hasan alayhi salaam parce que moom mooy yaayi xale yi mooy bàjjeni xale yi mooy ànd ak ñoom ba ñu génnee ba ci rexaabu Makka ci xunti Makka yi nag ndeysaan wa ida bil abbasi yadhab ila Zeynab wa yaxmiluha ila hawdajiha mu dëgal ko ci hawdajam mooy ci fi muy war a yéeg ci gëléemam xam ni day mel ni day tëju ci biir mel ni avion gëléem gi di dem ak moom fa la ko Muhammad ibn Hanafiya doon ko waxee na ko yaa Zeynab yaa Zeynab yaa Zeynab fii amaanillah looloo ko jooyloo nag yaa Zeynab fii amaanillah la ko Muhammad ibn Hanafiya tàggutoom googu mu ko tàggu foofu nag la Zeynab bu jooyee parce que mook Muhammad ibn Hanafiya dañoo amoon ay complicité dañoo déggoo woon lool nag itam ndeysaan ndax moom mënu woon a dem raison bi ko tere woon a dem raison la boo xam imaamul Xuseyn lui a accordé ça kon moom wàcc na ko moom Muhammad ibn Hanafiya rakku imaam Xuseyn la woon alayhi salaam doomu imaam Ali la woon nii la imaam Xuseyn alayhi salaam waxtaanee ak xeet wi yépp discours bi ñu gàttal ko foofu mu daal di génn nag ana baadilan fii naa muhajjahu ku nangoo ci yéen def ay sacrifice pour nun muwattinan ala liqaa ilahi nafsahu préparé boppam pour daje ci ak yàlla fal yarxal maana na jóg ñu dem
fii la imam Xuseyn alayhi salaam génne Makka nag ci ndigalal Jibril indi ko message yu maamam rasulillah di message yu yàlla subhanahu wa taala ñu daal di ànd génn Makka dem. lii mooy Ashura lii mooy fan yi nga xam ne moom la ñuy dugg guddik tey gi di guddi gu jëkk gi subaak jàmm di bis bu jëkk bi ñu war cee dem insha allah ñu bari jàpp ni talaata fukki fan ci weeru septembre mooy doon bisub tamxarit léegi taarix l'histoire axbaar yi nga xam ne moom lañ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ak ci waa këram ñépp xam li xew ci bisub tamxarit boobu te loolu moo fa xew lii mooy tamxarit lii lañ koy waajale nii lañ cay demee ku ànd ak ñun jógal ànd ak ñun ku préparé sa bopp pour dajeek yàlla jógal ànd ak ñun loolu mooy kon ku préparé sa bopp pour daje ji ak yàlla dootoo def bis boobu bisub feet moment yooyu doo ko def ay moment pour préparer la fête moment yii fukki fan yii ku xam ràññee bëgg yàlla bëggub yonentam préparé sa bopp pour dajeek yàlla am ca mbégte doo ko def bisu feet doo ko def ay bis yoo xam da nga koy préparé feet sabatana allahu wa iyakum ala wilayati ahlil bayti alayhimu salaam ñu ngi ñaan yàlla nañ yàlla saxal ñun ak yéen ci ñu ànd ak yonent bi ak waa kër yonent bi ndax ñooñu ñooy aalullaahi ñooy waa kër yàlla yi yàlla nañ yàlla jàpp ndale insha allah ñu ànd ak ñoom insha allah yàlla ubbil ñu suñu xel ñu yëg métit boobu nga xam ni moom la Zeynab yëg moom la yonent bi yëg yàlla yëg ko ak ay malaakaam yonent yépp yëg ko ci xew-xew bi itam insha allah xata nakuna min bayni haulaai alladina yaquluuna yaa laytana kunna maakum fa nafuuza fawzan aziman wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad